Segam yena mana boleh fil jaral ko ci décodeur émetteur ak récepteur mu teer suñuy téléviseur coupe du monde ba ca South Africa li ko dalee Dakar ba Kayar Pikine Kajoor Saloum ba Siin ñëpp a ngi koy seetaan live segam yéena man loolu asta maak suñu borom moom ñu boole moom te it bu la soxlaa de loin da yebal malaakal mawti laqul sax ci montagne foin dalay xaar ci point teg la ci coin yeggal émission ak soin segam yàlla xol lay fay ak yéene jëf ju baax nelawal nelawal bayan mor jaaga sangol sa mbaaju liñ door man yaay sama support inshallah fi góor nelawal bayan door nelawal bayan door fekk maa ngi langaamu ci say branche falewuma benn avalanche yàlla buur bi moom ma jagleel boobu chance tax na ma koy sant boole ko ay pas de danse teguma benn coono d'urgence suñu aada mooy booy way nit dinga ko ne di way sa yaay di way sa baay dëgg la am na importance leb naa ko ba beneen yoon wax jikko yi nga lamboo moom ma gënal ci laay gën a jàpp essence boo sañoon bés bu ne maa ngi fey ci géeju bànneex masuma dégg masuma gis nga def ñoom bi kam ma ñëw xool ni kaw teef yoru la ji koy njog teef na la yàlla delloo sa yéene jàmmal la ba nga feex ñi yéene nga génn dawar ñoo la gën a xam ne ñoo nekk ci toor teguñu ko fenn lu dul puusal
sama góor yàlla mi ñu jàppale moo leen gën a foor moo leen gën a wóor yàlla ku mu jàpp say tànk dafa katalut doo koor lu weesu coowal fiiraange ma soo bëgg ñuy werente nangul nga ma ni farine nangulee boulanger jàpp nga sa njàmburu sa yoon newul ci mbootaayu diryanke rawatina les femmes branchées ni nga mel ci diine njortu naa ni boo doon góor di nga jël yoonu sufiyanke jural nga may naaru góor ak i futanke xanaa ñu ñaanal leen ci yàlla ba ñu bëggante te mu musal leen ci njaboot buy weqante ndey Faatu Jaaga billaay yàlla du la fente ma wax ko ci français merci beaucoup Jaaga ma wax ko ci tukulóor ajaaraama Jaaga ma wax ko ci soninke Alla barka Jaaga ma wax ko ci soose indi mbaara Jaaga ma wax ko ci séeréer njoko njale Jaaga njoko njale